chers journalistes, chers médias, nous sommes ici pour une conférence de presse concernant notre 8e édition Drapeau Aboudi Fattah, à qui il a parrainé à son papa, Riyad Fattah, et à son âme. Horizon Rider, comme vous le savez, c'est un club de moto, passionné de moto, qui est entouré de motards de passionnés et en même temps qui organise des courses de moto. Horizon Rider existe depuis 2012 et nous sommes à notre 8e édition. Et cette 8e édition sera un week-end de fête pour tous les motards du Sénégal, d'Afrique et du monde entier. C'est un week-end où tous les passionnés vont se retrouver au circuit Dakar Baobab de Sindia pour un week-end non seulement de sensibilisation sur la sécurité routière, sur la prévention, et un week-end de passion et de course et de beaucoup d'adrénaline. Et nous vous invitons à venir ce week-end au circuit Dakar Baobab de Sindia. À la question du nombre de catégories, comme il a expliqué Aziz, il y aura 10 catégories. Chaque catégorie, il y aura 9 à 10 catégories. Pourquoi je dis 10? Parce que cette année, on a innové encore. Il y a une catégorie qui s'appelle catégorie des vétérans. Et les vétérans, nous les invitons à venir s'inscrire gratuitement. Et il y aura un trophée uniquement pour eux. Ce n'est pas n'importe quel trophée, c'est un joli trophée qu'on va mettre en place pour les vétérans. Je parle de Talal qui va rouler, Aziz Badiane, Hassan Deboudakhé, qui est un ancien, et qui est icône aussi au niveau de David Sam, pour ne citer, David Mbou, pour ne citer que, Sega Ndiaye, Lamine Bombay, tout le monde. On les a tous invités à venir. C'est pour cela qu'il y aura 8 catégories. Mais je pense que Aziz peut-être quelque chose a dû lui échapper concernant les Jakarta. Rien que les Jakarta, ça peut aller jusqu'à 400. Donc moi, je table sur au moins 700 pilotes sur la ligne d'arrivée, toutes catégories confondues, de Jakarta jusqu'aux motos routières. Parce que les routières, il y a 2 catégories. Il y a les moins de 1000 cm3 et les plus de 1000 cm3. Si vous prenez les Jakarta, les 50, les 80, les 180, les 200, les 250, 300, les T-Max, les MT, les routières moins de 1000 et de plus de 1000, ça fait plus de 10 catégories en plus des vétérans qu'on a innové. Parce que Horizon Rider, encore une fois, est toujours là pour innover. Les Jakarta, c'est Horizon Rider qui les a mis dans la course. Les MT aussi, c'est Horizon Rider qui les a mis dans la course. Et je ne vais pas citer d'autres catégories qui vont venir avant que mes collègues promoteurs nous chopent ces idées. Mais Horizon Rider est encore là pour la moto, pour le sport mécanique. Là aussi que je voudrais insister, j'invite l'État à nous accompagner. Son Excellence, Monsieur le Président Diomaye Faye, nous vous invitons à nous accompagner, à nous assister. Nous avons une population jeune. Nous avons des entrepreneurs, des jeunes entrepreneurs qui sont là. C'est vrai qu'ils n'ont pas, l'État ne peut pas fournir, ne peut pas tous donner du travail, mais ils sont là à se débrouiller, à se battre tous les jours. Dans les régions, à Dakar, ils ont appris le petit métier qui est mécanique. Avec ça, ils parviennent à ouvrir les ateliers, à nourrir leur famille, à créer même de l'emploi. Donc j'invite le gouvernement, le ministre des Infrastructures, le ministre des Mines, le ministre de l'Intérieur même concernant la régularisation des papiers. Nous invitons l'État à venir nous assister. Monsieur le Président, Monsieur le Premier ministre, le ministre des Sports, le ministre de la Jeunesse, nous vous invitons à venir assister ce monde de 2 roues. Parce que ce monde de 2 roues-là, c'est des jeunes, et les jeunes, c'est l'avenir de demain. Et Horizon Rider, des clubs comme Horizon Rider, qui sont là à les accompagner. Et tout ça là, c'est sur fonds propres. Et nous n'avons pas de sponsors. Les sponsors n'ont pas encore confiance en nous, ou bien ne sont pas encore rassurés, ou bien ils ne comprennent pas le monde du sport mécanique de 2 roues. Mais aujourd'hui, je n'ai rien contre nos amis du sport mécanique des véhicules, mais ça n'a rien à voir. Le monde du 2 roues, c'est un autre monde. Et j'invite même le président à venir assister à une course de moto. C'est un jeune comme nous. Il est jeune, c'est les motards qui l'accompagnent quand il fait ses sorties. Et nous l'invitons à venir, ou bien même nous envoyer le Premier ministre, Ousmane Sonko, qui est très disponible.
très accessibles à venir nous accompagner, à venir voir qu'est-ce que nous sommes en train de réaliser, à venir voir, constater quel est l'impact sur le développement du pays. On a beaucoup de projets, on a beaucoup d'idées qui peuvent impacter sur le développement du pays, qui peut aider à canaliser les jeunes, parce que chaque jour que nous assistons, il y a des accidents mortels. Et ça, c'est un problème que l'État ne peut pas tout faire, mais nous, on est là comme relais pour l'État. On est là, proche de ces jeunes. On est là, en contact tous les jours. On est là à discuter avec les jeunes, à les sensibiliser. Et encore une fois, sur fonds propres. Encore une fois, avec la passion. Encore une fois, avec la motivation. J'invite encore une fois tous les passionnés à venir ce week-end. Ce sera un week-end de fête, un week-end de sensibilisation sur la sécurité routière, sur la prévention. Et ce sera un week-end de passion pour tous les motards, tous les passionnés de deux roues du Sénégal. Rapidement, en wolof si état bi ni ngeen ko waxee si kàllaamay nasaraan que Horizon Rider dafay organiser course de moto suñ déggee course de moto nag tem ñi defee ne nag foo moon tax a jóg dëgg la foo mi ngi si mais dafa am lu lalu si ginnaaw maanaam nit ki boo ko bëggee dimbali da nga koy woo si lu mu bëgg nga orienté ko fi nga bëgg mu jëm niñ ko gisee si at yi weesu ak jamono ñuy passé jamono yi di nekk moto yi chaque jour ñi ngi si tali bi di daw lu bëre te moto dafa nekk loo xamante ni dafa gaaw bare doole mën a lore na mu gaawee noonu la gaawee lore moo tax tey jii nii club bii tudd Horizon Rider bi nga xamante ni mi ngi sosu depuis 2012 sa esplanade Léopold Sédar Senghor fa la nga ko doon defee mujj gi mu ëpp ñu loxo lool ndax nit ñi fay ñëw mbooloo ba fay ñëw mu dem ba ñàkk insécurité maanaam kuy woo sécurité dem ba nekk ci dans l'insécurité moo tax ñu jël mbir mi yóbbu ko Sindia fi nga xamante ni mu circuit la boo xamante ni circuit boo xamante ni circuit homologué la maanaam circuit bu ñu nangu la au niveau international ñi fay invité xale yi pour ñuy def ay course de moto boobu nag comme ni mu ko waxee dafa am lu lalu ci ginnaaw lu lalu ci ginnaaw mooy lan mooy li nga xamante ne mooy suñu thème bii nga xamante ne chaque fois day ñëwaat thème bi day ñëwaat chaque fois maanaam sensibiliser leen maanaam yedd leen wax leen nan leen war a dawalee ci tali bi nan leen war a comporter woo ci tali bi sur la sécurité routière maanaam tali bi nan nga ci mën a yéegee ba wàcc te doo ci am jafe-jafe ndax tali bi langage codé la maanaam waxu muuma la donc il faut ñu xamal leen loolu te bari na suñu ay ndaw yoo xamante ni dañuy jóg passion bi dugg leen maanaam bëgg moto dugg leen ñu dem jënd seen moto commencé dawal xamuñu code de la route xamuñu mécanique xamuñu vitesse xamuñu dara ba mu lor ci ay doomu aadama yu bëre te doomu aadama yu loru ci ay jeunes yu bëri la ay ndaw yu bëri la te ndaw yooyu nag ñoo doon ëllëgu réew mooy ndaw yi mooy xale yi te bari nañ ci ay mbokk yoo xamante ñu jege ay xale yu ñu jege ñoo xamante ñii ñàkk nañ seen bakkan ñii laagoo nañ ci kaw loolu ñuy woo état bi nan la ñu mën a jàppalee mooy dimbali ñu ba ne am suñu circuit bopp suñu ko amee ñu fexe lii ñuy lijjanti ak association bi nga xam ne moo fi nekk ACMS ñi dem ba am suñu fédération bopp boobu nag suñ ko amee lan la ñuy dimbali day tax ñu mën di organiser chaque week-end wala mu am benn calendrier boo xamante ne calendrier at bi yëpp la dina permettre chaque week-end xale yi nga xamante ne dañuy nekk ci mbedd mi di daw di accélérer di def yenn choc yi ñii mën di ñëw di maanaam di libérer seen bëgg-bëgg di daw seen bànneex ci circuit boo xamante ni c'est sécurisé maanaam circuit boo xam ne dañ ko aar circuit boo xamante ni maanaam au niveau international nangu nañ ko ni circuit bu baax la circuit boo xamante ni sapeur pompier dafay nekk circuit boo xamante ni croix rouge dafay nekk circuit boo xamante ni suñu waay takku der yi di gendarme yi dañ fay nekk pour lépp rek orienter leen wax leen ban yoon moo gën a baax nan ngeen war a nekkee ci kaw tali bi looloo tax Horizon Rider di organiser événement yu mel nii état bi nag ñu ngi koy woo ndaxte circuit dafa doon loo xamante ni du lu yomb
mel na comme terrain basket wala terrain football xam boo génnee sa buntu kër rek mën nga ko football wala nga basket fa dañuy soxla circuit boo xamante ni du bokk ak car rapide yi circuit boo xamante ni chaque week-end dina permettre ñu mën a wàññi accident yi nag metti nañ trop parce que ñun ñuy suñu biir ku nekk am nga sa mbokk wala sa xarit bu la jege boo demee ci yenn régions yi wala nga dem ci yenn hôpital yi yu mel na hôpital bu Kaolack yu mel na hôpital bu Thiès hôpital bu Fatick wala bu Saint-Louis wala CTO bii nekk fii Dakar dañu am benn salle boo xamante ni dañ ko tuddee saalu Jakarta yi su ne saalu Jakarta yi nag mooy saalu axlu dëru képp boo fa demee sa yaram day daw di nga fekk ku ñu aj loxoom kii bopp bi xar kii tànk dagg nañ ko te loolu yëpp nag lan moo ko mën a dimbali lan moo ko mën a dindi mooy état bi dimbali ñu am suñu circuit bopp comme ni mu ko waxee léegi suñu amee suñu circuit bopp daal di mën mu nekk circuit bopp dina nekk benn centre de formation pour dimbali ndaw yi pour dimbali ñi nga xamante ni dañuy dund dëru am na sax ay mag yoo xamante ni dañuy dawal moto loolu maanaam dëru dafa yaatu mais ñun côté bu ñuy waxee mooy côté sport bi ñu nekk ñun côté sport lañ nekk nekkuñu ci ay Jakarta ay livreur ay nekkuñu loolu ñun ci sport mécanique lañ nekk te sport mécanique bi ñëpp a koy def ñëpp a ko bëgg chaque dimanche nga gis ay groupe yu génn def convoi jël yoonu palais bi wala jël yoonu péage bi parce que lépp dañuy xool wala jël beneen bi ci côté géej gi parce que ñoom dañ bëgg foo xamante ni dafa dégagé dañ bëgg foo xam dafa libre pour ñuy mën di daw lu bëre. encore une fois ñi ngi ñaax gouvernement bi ñi ngi woo suñu kilifa di kilifa réew mi di président son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ni moom mooy kilifa dëkk bi mi nga xamante ni moom bu ko bëggee suba ñu xal ñu fenn pour jeunesse bi te jeunesse bi tamit dafa am rôle bu bëre bu mag a mag bu mu liggéey ci gouvernement bi nga xamante moo fi nekk te ñu ngi leen di wax gouvernement bi bu leen ñu fàtte parce que ñun fàtte wuñu leen woon ba ngeen falu dimbali leen ñu ngeen dimbali leen ñu mën a dimbali suñu rakk yi dimbali leen ñu mën a dimbali suñu doom yi dimbali leen ñu mën a dimbali suñu ndaw ñi te ñii atu dëru yi ñu jar a jàppale nañu parce que ñii ñëpp ay chef d'entreprise nañu koo fi gis mi ngi yor garage am jabaram am doomam di ko dimbali di yóbbu école di yóbbu daara ji lépp te ñii état bi mënul satisfaire ñëpp état bi nag loolu daf ñu suñ si jàppalee dinañ dimbali lu bëree pourquoi économiquement dina baax ci état bi tey jii nii plus que garage mécanicien yi di bëre plus que importation yi di ñëw les pièces mécaniques di ñëw plus que huile yi di ñëw plus que ñiy jënd carburant tey bés bi tey bu ñu toogee jour dëru yëpp ñu jënd ñu carburant Sénégal dina feeñ ci économie dëkk bi donc ñun ci dëkk bi leen bokk ci Sénégal leen bokk forcé wuñu kenn mais dañ leen wax lan mooy njëriñ bi lu tax ñu soxla ngeen dimbali ñu donc son excellence monsieur le président Diomaye Diakhar Faye ak son excellence monsieur le premier ministre Ousmane Sonko mi nga xamante ni suñu ay éléments ñoo ko doon jàppale ci élection yi fu nekk mu dem fa ku mel na Charles les Patriot Riders donc ñu ngi lay wax nga dimbali ñu waat soxla nañ ndimbal de axlu dëru soxla nañ ndimbal te ñu ngi woo gouvernement bi yépp ñoo jàpp ci ku lim juum jërë ngeen jëf